léegi nag kon secret ubbeeku bu doy waar la boo xam ne bu doon dangaa tëju ak loo tëju loo umu lu say mbir dëgër loo ñàkk alal lu say mbir compliqué bu soobee suñu borom boo ko defee maanaam ci misaal nga ne man kat dafa am benn procès bu may waajal wala man kat damay bëgg a takk soxna wala damaa bëgg a tukki wala dafa am entreprise bu ma bëgg a ubbi waaye fii ak weer wii di ñëw day wax dëgg yàlla bëgg naa koo taxawal nga bëgg balaa booba nga am fond bu dëgër. dal leen jàmm seen chaîne YouTube le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk suñu koy njëkk jot yal na yàlla def jàmm wasalaam. secret ubbeeku bu doy waar la secret ubbeeku bu yéeme lool bu doy waar boo xam ne weer wu nekk benn yoon nga ko cay def waaye bépp weer woo ko defee day danga ca téye loo xam ne yow ci sa bopp wóor na le lii nga téye ci weer wi ba nga juddoo ba tey mosoo koo téye ci alal ndax secret bi dafa efficace te mag ñu baax ñi ko xam dañ koo fonkoon boroom xam-xam yi ko xamit bu ma ko waxee danañ xam ne lii du secret gone waaw la waaja doon wax naan loolu lii du yëfi gone waaye bés buñ ko waxee da nga xam ne lii du yëfi gone waaw maa ngi gërëm mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan ci live bi yéen ñëpp ñu ngi leen di ndokkeel di rafetlu ànd bi ngeen ànd ak ñun ci waxtu wi léegi nag kon secret ubbeeku bu doy waar la boo xam ne bu doon dangaa tëju ak loo tëju loo umu lu say mbir dëgër loo ñàkk alal lu say mbir compliqué bu soobee suñu borom boo ko defee maanaam ci misaal nga ne man kat dafa am benn procès bu may waajal wala man kat damay bëgg a takk soxna wala damaa bëgg a tukki wala dafa am entreprise bu ma bëgg a ubbi waaye fii ak weer wii di ñëw day wax dëgg yàlla bëgg naa koo taxawal nga bëgg balaa booba nga am fond bu dëgër nga am li nga soxla lépp ci xaalis ci wàllu finance mën a taxawal la nga bëgg a taxawal bu soobee suñu borom secret bii may bëgg a wax boo ko defee loo mësatee ci alal di nga ko tee bu la neexee weer wu jot nga def ko waaye weer woo ko defee daal da nga ca am lu dul jeex bu ci yàlla andee incha allahu taala secret bi nag bis bi njëkk ci weer wi lañ koy def moo tax mbokk yi dem leen saytu ji weeru wolof bàyyi leen di ko négliger lii mënee su koo bind bis bi njëkk ci weeru tubaab bis bi njëkk ci weeru wolof di ngeen gis chaque émission ma leen di jox weeru wolof bi kañ lay tàmbali kañ lay jeex ak fu mu toll chaque émission da ngeen dégg ma leen koy jox léegi nag weeru wolof bii nga xam ne moom la ñu dëgmal jàpp leen ko bu baax a baax bu ko defee ngeen mën koo dimbandikoo jàpp leen bu baax li ma leen di bëgg a wax bu ko defee ngeen mën koo dimbandikoo waaw kay weeru wolof bii di ñëw le 8 juin wala le 9 ñaari fan yooyu benn la ciy doon vendredi maanaam samedi le 8 juin wala samedi le 8 juin wala dimanche le 9 juin ñaari fan yooyu benn moo ciy doon tàmbulik weeru tabaski bi kon jàpp leen ñaari fan yooyu ngeen def ko rappel ci seen téléphone léegi da ngeen di def rappel ci seen téléphone la 7 juin bu ko defee la 7 juin bu jotee nga fàttaliku ne suba tey mooy séntu bu njëkk bu ko defee nag nga siifu réseaux sociaux yi wala nga woo kilifa yi nga xam laaj leen ndax weer wi feeñ na wala feeñul buñ la nee feeñ na boo xëyee kon samedi le 8 juin nga fexe koo def bu feeñul nga xam ne dimanche mooy benn fan bu ñu àggee ca dimanche ba nga def ko fa man nag wax dëgg yàlla bu ma sañoon weer wi benn fanub dimanche lay doon ndax benn fanub dimanche dafa am mulki bu doy waar buñ cey bind jóob ñaan naa la ngir jëmm yàlla bu fekkee weer wi benn fanub dimanche la samedi ci ngoon nag ma ko fàttali parce que dafa am mulki yoo xam ne boo ko ci bindee mag ñi daan nañu wax ni ma far ko joxewaale sax benn yoon mag ñi dañ daan def képp ku ñu dégg mu reetaan xaqataay ba kekku ci pénc mi maanaam ca jamonoy mag ñi nga xam ne pénc mi dëkk yooyu da daan doy waar nga xam ne ñëpp daan moytu buñ déggee koy xaqataay dañ naan kii day xaru ndax baatam fu waay tool di ko dégg dëkk ba boo yuuxoo ñëpp lay dégg parce que dëkk bi du rëy mag ñi dañ daan def buñ déggee ku reetaan ba kekku ba xaqataay dañ naan waa kooku di kekku ci pénc mi xanaa daa takk mulki benn fanub dimanche buñ ne waaw takk na ko de ñu ne lu ko neex na def buñ ne takku ko nag dañ naan kii day ñaaw nañ ci moom njort ba weer wii déwén dana ko fekk
te boo moytuwul nañ ko waxee noonu lay demee moo tax mulki benn fanub dimanche ci wàllu kaaraange moo xam muy cat moo xam muy rab muy seytaane muy liggéey muy accident muy deegu bette muy deegu ñaaw muy feebar bu bon buy wàlle muy xeetu liggéey njabar sëf lépp lu bon loo xam ne luy ñëw ci yow la nga takk mulki benn fanub dimanche dala ciy musal. léegi nag kon bu fekkee weer wi feeñul ci samedi bi kon dimanche mooy doon bis bi njëkk ci weeru tabaski bu ko defee kon ngeen bàyyi ci xel buñ ca yeggee ngeen mën koo bind. maa ngi sàkkukat ci bindkat yépp nag moo xam ñi nekk fii ci Ndakaaru ak ñi nekk ca dëkk bu sell ba di Touba te di ma dégg buñ àggee ca dimanche ba bu fekkee mooy bis bi njëkk ci weeru tabaski bi maa ngi sàkku lu ci waay man ci ay mulki nag ma ko bindal boo ma ko indilee bu soobee suñu borom la ca war ci ak weexal dinaa la ko jox. kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax ma delluwaat ci secret bi ma doon bëgg a wax léegi nag kon secret ubbeeku bi bis bi njëkk ci weeru jullit nga koy def xaalis dina la jóge ci wet gu ne ba yéem la yow ci sa bopp wutal fukki ak juróom ci xobi new maanaam 15 fooy xobi new amadi new nuñ koy waxee ci tubaab gisul ma ko après nga bindal ma ko ci écran bi pour ñi dégg tubaab mën a xam luy garabug new waaye daal yéen ñi dégg wolof fukki xobi new ak juróom yéen ñi ko xamit man ngeen ma ko yónnee message yéen ñi yor sama numéro maanaam fukki xobi new ak juróom muy 15 léegi xob wu nekk da nga cay bind benn baat ci li ilaafi maanaam da ngay jël benn xob xam nga fukki xob ak juróom la 15 la jóob nga jël benn xob bind ci li ilaafi jël beneen xob bind ci xoreysin jël beneen xob bind ci ilaafihim boo ko bindee ba fukki xob ak juróom yi di jeex li ilaafi bi day jeex parce que saarul ilaafi fukki baat ak juróom la léegi nañ wàññi gis ngeen samay baaraam li ilaafi xoreysin ilaafihim rihlatas sitaa'i wa sayfi falyaxbudoo rabba hëzal bayti allasi atahamahum min joohin wa amanahum min xawfin fukki baat ak juróom la léegi fukki xobi new ak juróom ngay jël xob wu nekk nga bind ca benn baat ci ilaafi xoreysin léegi nag boo ko bindee ba fukki xobi new yi ak juróom yépp mat da ci yem bu boobaa nag nga def ko saafara nga def ko ci sab siwo wala ci sa paan da ngay def ndox ba noppi nag soog a jël xob yi nga sotti ko ci doo ci dolli dara nag amul parfum boo ciy def amul dara benn sunguf boo ciy def loolu kese doy na parce que xobi new yi la war a àndal bu ko defee nga sangoo ko juróom-ñaari fan tàmbulee ko ca bis ba njëkk ca weer wa nga sangoo ko 7 jours yoo xam ne boo mënee di ko sangoo la matee moo ci gën maanaam boo xëyee bu soobee suñu borom day képp ku ko def wallahi wa rabbil kahba da nga téyiloo mësatee ci àlal wallahi laasim waaw secret bu mag la nag daw leen ngeen dem defi ko lépp a ngi noonu nag man du ma joxee secret di dagg naan ku soxla li ci des fekk ma ma fële ba ma fekk fenn li ma lay jox lépp mën na fii la tàmbali fii la yem ok du dëgg